أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi ñuy teewlu fii ci Alif TV ñu ngi ñëwaat tey di leen indil njariñ yi nga xam ne dafa bokk ci ilmul lasraar te mooy xam-xamu secret yi tey ñu indil leen lu ama am solo te mooy lu jëm ci wàllu bëggante da nga bëgg nit ñëpp bëgg la ba duñ am ci yow sago wala da nga bëgg sa soxna bëgg la lool ba du am ci yow sago wala da nga bëgg sa borom kër bëgg la lool ba du am ci yow sago wala bok nga bëgg rek ku la bëgg loolu ku ne xam na ne am na solo am na njariñ ñu fàttali leen rek wax leen ne lii ñuy indi ci ay njariñ bokkul ci xeeti xërëm bokkul ci xeeti xam-xam yi nga xam ne waxuma la araam waaye dañ ko sib képp xeeti xam-xam la yoo xam ne dafay jóge ci alquranul karim dafay jóge ci ismullahi adam dafay jóge ci yooyu nga xamante ni jullit bu nekk foo ko mën a fekk sa alal la ca nekk na xëy na mooy nëbb gi mu nëbb te moo tax ñu tuddee ko ilmul lasraar ndax dafa mel ne denc bu mag la loxob gone du ca yegg ci waxin waaye na ñëpp maase xam rek ne xam-xam la yoo xam ne ku ko xamul daal xamoo rek waaye nag njariñ la itam lépp luñ ci xam te muñ koo séddoog yéen ñu di ko séddoog yéen kon loolu moo waral ñu ciy génne lii ñu ciy génne donte du lépp lañ ci génne ndax xam-xam bu nëbb la ndax ni ma koy waxee yàlla suñu borom mi nëbb boppam ci jaam ñi ba jaam ñi gisuñu ko te muy def lépp noonu la jëlaatee ay mbiram moom it nëbbaat ko ci ay secret ba lu ci nekk rek xëy na kam ko xamal moo koy xam kon nii ngay def boo demee ci alquranul karim suratu taha aya 39 danga fa fekk wa alxaytu alayka mahabbatan minni moom ngay jël nga bind ko limu mahabba al mahabba boo ko xoolee daf lay jox 55 ñu ngi koy bindee miim xaa ba to miim 40 la xaa 8 la ba 2 la to nekk 5 boo ko xoolee daf lay jox 55 kon ñu fàttale ni boo xoolee baat yi yëpp ñeenti baat la wal xaytu alayka mahabbatan minni ñeenti baat la chiffre bi mu lay jox nag boo ko adadee mooy boo ko defee ab lim calculer ko daf lay jox 55 mahabba gi moo lay jox 55 lim bi yëpp nag boo ko xoolee mi ngi lay jox 832 kon daañu leen wax nan nga koy def da ngay jël nga bind wal xaytu alayka mahabbatan minni 55 fois nga bàyyi espace boo xam ne da nga ciy rëdd li ñuy wax xaatimu murabba ku xamul murabba nag lii mooy murabba boo defee murabba bi ba noppi da ngay jël limub li nga xam ni am nga ko mu nekk 832 nga diviser ko ci lim bi nga xamante ne mooy mahabba gi te mooy 55 lim bi mu lay jox nag ñi xam xaatim xam nañ li ñuy wàññi xam nañ li ñuy séddale waaye loolu xëy na da di xeeti xam-xam yoo xam ne way wuy këpp gaal la kenn du ko way ci tefes comme ni ko wolof di léebee soo ko defee ba noppi nag xaatim bi boo ko defee nii nga koy dugalee waaw su ko defee boo noppee bu fekkee sa borom kër nga bëgg mu bëgg la da ngay fexe ba mu lekk ci nga def ko ci lum naan wala ci lum lekk bu fekkee sa soxna la nga def ko ci lum naan wala ci lum lekk bu fekkee da ngaa bëgg nit ñi bëgg la nag looy sangoo la waaye da nga koy tàmbali bisub altine wala bisub alxamis kon nekk na lu ama am solo kon képp koo xam ni mënoo koo bind tamit daañu la jox lim bi nga xam ne moom nga koy wérdu moo xam koo ci jublu mu bëgg la da nga ko ciy fas bu fekkee da ngaa bëgg nit ñi bëgg la nag da ngay fexe ba wutal ko ab lim di ko saxal lim bi ci gën nag mooy 832 da ngay def 2 def 3 def 800 waaw wala boog da ngay def 2 def 30 def 800 soo ko defee di nga gis nit ñi dañ la bëgg dañ la sopp ku la xool dana la bëgg di nga dugg ci biir xolam te loolu defe naa lu ama am solo la kon mbokk yi loolu la leen indiloon mu nekk ci alquranul karim bokk ci xeeti xam-xam yi nga xam ne yàlla suñu boroom moo wax ni ma faratna fi kitab min shay fàttewuma dara ci biir alquran bàyyiwuma dara ci biir alquran lu ñu bàyyiwul dara nag lu nee nga ca amaana am na loo xam ne nag ku nekk ak la la ci yàlla di xamal waaye lii képp ku ko jëfandikoo di nga gis lim la jariñ bi nga xam ne nit ñi bëgg na la te amuñ ci yow sago kon noonu nga koy defee bu fekkee da ngaa jubloo rek kenn bëgg la fexeel ba def ko ci ñam mu lekk bu fekkee yow da ngaa bëgg nit ñëpp bëgg la fexeel sangoo ko bu fekkee da ngaa dem ba mënoo koo bind nag nii ñu ko waxee ndax alxuraan la te baati warta damm xaatim it dafa xaw a jafe te warta damm waaye su boobaa bu fekkee gisoo ku la mën a bindal xaatim ku ko xam te gën mooy nga fexe ba
di ko wérdu bi nag mooy da ngay tàmbali tuub musul ci seytaane wax bismillahi rahmaani rahim daal di def 2 wal xaytu alayka mahabbatan minni 2 def ko 30 def ko 800 soo ko defee yàlla suñu borom dana la defal ak cofeel ci nit ñi wasalaamun aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.